non Macky Sall am na doole ci réew mi nag laa ilaha illa Macky Sall daa mel ni seytaane bu ñu yàlla yónnee ñun mais Macky Sall kenn mënu ko téye du sëriñ non Macky Sall mooy vrai dagal Macky Sall du xalif général bu ko mën a téye moo ëpp doole xalif général buy dox Sénégal ëpp doole kuy dox Sénégal kenn du déglu xalif général du déglu procureur du déglu juge taw ma waajooju il est non beneen niveau la duñ mus a amati ku mel nii pop ne day rey nit devant 18 millions ne dina tëral Ousmane Sonko rendi ci kanamu sëriñ ci kanamu xalif généraux ci kanamu xalif Sénégal tout le monde ci kanamu ñëpp ànd ak insolence boo xam ni nee na da koy rey par force la ilaha illallah pa amul ku ànd ak moom ku Macky Sall jëlewu fi wala ku wax ni ànd naa ak Ousmane Sonko ñii ray na leen ñii tëj na leen ci kaso yi ñii toroxal na leen parce que dañoo wane seen amour ci Ousmane Sonko kii nga xam ne mooy MC Niass wane cofeelam mu dàqe na day rey MC Daw ñeneen ñi jot a nekk ci kaa bi mënuñu ñëw comme ci jàpp rey wala tëj Fulbert Sambou mu jàpp ne Fulbert Sambou dafa ànd ak Ousmane Sonko mu rey mu jàpp ne Didier Badji dafa ànd ak Ousmane Sonko di gendarme mu sotti acide mu jàpp ni capitaine Touré dafa ànd ak Ousmane Sonko mu dàq di ko wër ne da koy jéem a rey mu jàpp ni journaliste Pape Sané daa ànd ak Ousmane Sonko mu tëj ci kaso yi noonu ñëpp devant ay xalif généraux devant ay ñu ñu wooye ay monument ñu Macky Sall garab bi ñëpp la wàcce seetlu leen jamono ji ni ñuy def xalif généraux yi ndeysaan Macky Sall moo wàcc seen maqaama xalif généraux yi gars yi dañ leen joxoon cër respect mosoo woon gis jamono di ñëw gars yi di saaga xalif généraux yi di wax yoo xam ni man dama koy toog di déglu di tiit parce que fekkeewu ma jamono jooju mais dama ko fekke bu may mag mosuma gis loolu non gars yi dañ doon aduler xalif généraux yi Macky Sall moo wàcce seen degré daf leen a suufeel toroxal leen ba tekkeetuñu dara gars yi xooluñu leen sax léegi da ngay gis ku jóge fenn xalif général tel gars yi ne mun na tay ma waay jar bu xalaw du mujj fenn lépp nag Macky Sall moo ñëw wàcce seen daraja ba xalif yi sax dañuy daw di làqatu léegi naan jëlatuma kenn nag maa ngi nëbbutu non du ma jël non musu fi am ay xalif généraux dem bay làqatu bay daw ba naan bëggatuma jël kenn tëj leen bunt yi oh Macky toroxal na lépp bàyyul dara gor yëpp la wàcce gor yëpp kilifa yi tekkeetuñu dara ci réew mi du xalif général du kilifa du kilifa aada du kilifa cosaan du dara kenn doonatul dara ci réew mi nu mu leen di toroxale sax dafa ñaaw xool leen xalifa Niass lu mu tëdd si am na xalifa Niass nu ko Macky Sall toroxalee bu muy menacé sa waa naa ko kon nga kii quoi kon defal loolu yow xam nga ne man yow yoguma ko yow xam nga waa yow maanaam sax boo may jaay prek maa la gën a sës ñëpp la toroxal administration bi mu toroxal ñëpp man noo Kumba Timbo ak Mamadou Amadou Sall duñu nit jur nañ ku ñu ku dul gaaw a juraat de waa pa oh